asalaamaaleykum mbokku déglukat yi maa ngi leen di gërëm di leen sant seen mbokku mi ñëwaat encore ci waxtu bi ngir continuer waat di wéy ci suñu émission bi diggante yàlla ak jigéen bi maa ngi leen di nuyu ci waxtu yi nga xam ne bëgg naa koo amaat ak yéen nañu borom bi defal jàmm ba tey dinañu wéy ci bindum lik benn ba juróom benn fukk ak juróom ñeent fa la ñuy jëlee tey suñu waxtaan bi keroog gisoon nañu Marie ak Elisabeth nu ñu doon cantee borom bi tey dinañu continuer di gis naka la fa Marie nekkee woon ak nu mu fa génnee loolu la ñuy gisaat tey maa ngi leen di gërëm ci déglu bi waa mbind bi mu ngi wax ne bu ñu fa nekkee ñoom ñaar di cant borom bi Marie dafa xam lu mu xam rekk te vraiment di ko bégalee borom bi yàlla aji kawe gi Marie nee na Elisabeth gannaaw tey bépp askan dinañ ma wax jigéen bu fees ak mbëgte ndax yàlla dafa def ci man lu rëy waaw Marie gis na ni yàlla def na ci moom lu rëy mais tey tamit dinaa la wax ni man ak yow yàlla def na ak ñun lu rëy ndax bu ñu toogee tey di mën a déglu kàddu gi yërmande yàlla moo ñu mën a may tey ba ñu mën a toog di déglu kàddu gi kon même ñu bu ñu yàlla jëfandikool comme nu mu jëfandikoo Marie ci wàllu boobu yàlla mu ñuy jëfandikoo feneen fi nga xam ne tamit loolu ci coobare yàlla la bokk yàlla moo bëggee mu amee noonu kon nem ak lu ñu mun di nekk ak fu ñu mun di toog lu ñu mun di nekk même bu ñu nekkee sax ci biir tolof-tolof wala ci biir métit mais na nga xam ne yàlla la neex man mu mën a jaar ci lii mais xamal toujours ne dinaa génn ci situation bi te dinaa nekk ci yërmande borom bi comme Marie nuñ ko fi gisee newoon naa leen ci émission bi passé Elisabeth daa demoon ba màgget doog a am doom xam nga waxtu bu Elisabeth di nekk jànk amul doom di ko jooy doom dem ba màgget yàlla di la doog a jox doom xam nga loolu kéemaan bu rëy la parce que tuur yàlla da cee waroon a màgg yàlla dafa bëggoon a wonewu ci dundu Elisabeth donc kenn ku ne ci ñun am nga say jaar-jaar fi ngay jaar mais boo fa jaaree tamit li ma lay ñaan mooy nga bañ a xaddi nga xam ni yàlla suñu borom dara tëw ko te dara jaaxalu ko bu defee Marie mu am doom bi nga xam ne nekkagutoon ak góor mais yàlla def na doom ci biir ëmbam te mu jur doom ji c'est que yàlla mën naa def lu ci yow tamit lu rëy li nga xam ne li nga koy ñaan ak li nga koy joytu kàddu yàlla gi nee nañu Elisabeth moom ak Marie toog na fa lu mot 3 weer mu daal di fa jógee dellu ci dëkkuwaayam bu mu delloo nag ci dëkkuwaayam fekk nag yàlla waxoon na tamit jëkkëram bi ko waroon a jël mooy Joseph ne ko bul ragal a jël sa soxna ndax ëmb bu mu yor ci yàlla la jógee yàlla moo ko def ci dundam léegi mu ne ko di nga jël sa soxna mais bul ko xamal jigéen danga koy denc ba keroog ba muy am doom après ci ngay doog a nekkaat ak moom te Joseph daal di déggal yàlla bu Elisabeth Marie ñibbisee ci dëkkam Joseph dem jël ko teg ko ci këram gis nañ tamit Joseph fii naka la fi jëfee parce que bu doon góor yi léegi da ngay naan man moomuma ëmb bi duma denc ci soxna ci sama biir kër te duma ko laal mais Joseph dafa déggal yàlla moo tax mu indi Marie ñoo teg ko ci këram pour ñi bañ a xam ne Marie dafa ëmb boo xam ne kenn amul pàpp parce que yàlla dafa bëggoon a muur malgré ëmb bi Joseph xam na fu mu jógee yàlla xam na fu mu jógee mais ñeneen ñi xamuñu fu mu jógee yàlla da ko doon nëbbal da ko doon nëbbal pour mu bañ a ñi bañ koo siwal pour ñi mën a bañ a xam tamit ne coobare yàlla almas bi dafa war a juddu ci jigéen bi donc gis ngeen plan yàlla nu mu koy defee bu dee ci coobareem lépp jafe-jafe bu mu la dugal moom xam na naka lay def
ba nga génn ci jafe-jafe boobu. kon ni ma lay ñaan sama mbokk nañu am yaakaar te am kóolute ci suñu yàlla aji kawe gi mi nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf dara jaaxalu ko te dara taw ko. bu dee ñu ngi dox ci dundam bu dee ñu ngi dox ci coobareem moom yàlla dina def ci ñun lu rëy waxtu ba mu ko bëggee ak waxtu ba mu ko nar a def. maa ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi. na leen borom bi barkel te may ñu toujours ñu mën a am nopp bu ñu koy déggal même bu ñu nekkee ci jafe-jafe yërmandeem nañu gungee ba ñu mën a génn ci coobareem comme moom yàlla nu mu ko bëggee. maa ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi wasalaam amen.